djiblu dal di dem aljana nga xamne seen mbir non la ko sun borom di gattale ci ñoom leral la ko nonu ci ñoom nga xamne yowmal qiyam ak gudday bi ñu non juroom ñaar fukki jooni at wala juroom fukki jooni at numu yagge ak la cey xew lepp nga xamne buñ ko waxtane fi da nga dem ba dutu andak sagu bu de nit ko gem nga xamne da ngay yeme yemaay go xamne da nga tit dayo fi tangé numuy mel ci ñoom julli ñaari rakka wala ñett rakka wala ñent rakka ko gëna tiss ñoom ñoom ak ñinga xamne suñu borom boole na leen ak ñoom seen ruu xéton tek ay ruuham ndax neñu picci bu sabé picci rek koy wuyu mbam ku naaxé mbam rek koy nuyu xaj ku mbawé itam xaj rek koy tontu naka nonu ku mënul awliya yoy bi ñëwé ci aduna itam gaña seen ruu xéto won ak seen ruu buñu woté ñoña leen di wuyu waye nak ëpp doole gi seen ruu ëpp doole ñooñu le ñoy la faalé ñooñu dañuy seen ruu buñu démé dañuy sey ci ruuhu mak momulé ba nga xamé né bu duggé fa muy dugg ñom ñepp fa la leen di yobbu motax ñene nit fa mu dugg fa la bagatam di dem loolu moy tax nga dégg wu né aljana ji yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi lay dem ak sama ñooñ nit fu mu né fa la bagatam di nek buñu sey ci seen ruu buñu sey ci ak ruuam fa mu dem fa la ñuy dem nako yalla di xolé leen yalla di xolé kon nak nit ki bu fekké né woté na né kenn ci ñooñu xeto nak mom ba jox nako bop mu jox nako mbirum warna jima xam mbirum namu deme warna jima xam lamu diglé won ak lamu téré lamu soppon ak lamu bañ jëm goma gor gorlu dundam gep jox ko boromam te set kokalé fam ko jaarlo mu jaar fa ndax sun borom boole ko ci ñañam ëlëk ndax sun borom boole ci seen ñañ ñom ñoñu kat ëlëk te xel go xamne gi te xel mënu ko xiyaat te xel go xamne ba faw te xel go xamne lu jamono yi gëna yagg ba fa jamono amatul lu jamono gëna yagg muy gëna reuy di gëna sax di gëna mat ba bañu ag fo xamne jamono amatul mané amna yërmëndé ci jamm yërmëndé jo xamne mo raw yërmëndé nday ak dom waraw yërmëndé bay ak dom kon talibé yi top ci mom mënu ñoo matal haqam nak waru le ndax mënuñu ko waye li leen war modi lañu cëm ken seen këm katan ñu def ko ba dara dutu ci dess yalla neena la yukallifu nafsan illa wus'aha waye nak sawus bobu manam lolu nga man lo ci gogu rek yalla xamna ko ëlëk ta man na la ko sété mat gi mu mat bo bolé zahir ak batin shari'at haqiqa nek muhafiz nek mu jaddit samonté taxna muy samonté ak shari'a ñu waxon ne al kamil man la yusu unur ma'rifatihi wa rawarihi mat gi mu mat ba taxna xam gi muy xam batinu tashri' ak la tax lepp du tax mu jegal bopam wute ak sharia lu mu new new ndax li yantu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam indi won du ca yok du ca wañi dara dara du ca yok dara lepp lu mu ca yok lu mu ci feñal batin la bo xamne newon na ci bir ci la gu genee waxon na na ci deg gi ñuy deg alquran neena sun borom firil len ko alif lam mim alif gi awrastukal kitaba donu lo na la tere bi lam gi laqantukal kitaba sa na la tere bi mem gi tam malakutul kitab mom lo nala tere bi munena jani al munzil bil qur'ani hatta hadawtu mawrid zam'ani sun borom ci bopam deena ma manay al qur'an bama mujj di nanu kayu yep aji mar lol lepp di luko sun borom xamal ci al qur'an lepp lu mu feñal te nit ñi mësuñu ko xam wala ma ayu mësuñu ko jëfé awriya wi mësuñu ko wax wala mësuñu ko xam sun borom dikke ko jaare ku ci boom gi mu yor digeentem ak jamm mu di al qur'an nga xamne jamm ñi dañ ci rawante kenn ku ci nek ñi naan ben buux ñi naan ñaari buux ñi naan ba mandi ñi naan duy seeni ndab yépp ñi naan duy seeni ndab duy ndab ñi andal ñepp ba mu fess nga xamne nonu ñu rawante nonu ñu ëppelante non la seeni wërseuk ëppelante ci al qur'an non la ëppelante ci digeenta yalla ak yenente bi alayhi salatu wassalam buñu wax bané yenente bi alayhi salatu wassalam laylatul mi'raj ba muy rañaan ba mu démé ba hazratul quds ba mu démé ba nga xamne dafa nek qaba qawsayni qaba qawsayni ni ngi koy misalé dañu yenn ulama yi dañu firé né taqlib al qalb la qalb al mahalli manam qaws qaba qawsin la fak na ñoo ñi itam rek fofu li seen xam xam yam waye qaba qawsin niko al qur'an waxe muhiddin ibn arabiy non la ko misalé bu fekké ne fam nañu tay cercle ñu tak buum ci digënté bi moy dag na ko ñaar ñaari qaws manam ñaari arc ñu né muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam bi mu duggé hazratul quds dem na ba gannaawal won gannaaw lepp lo xamne luñu bind la lepp lo xamne mbindef la ak luñu mëna doon mu def dara def luddul sun borom tabarak wa taala ak melom ak turam ak katanam ak xamam ak leppam kon mu nek ci digeunte ñaar ñooñu nga xamne wessu na lepp luñu bind te newul di ki ji aji bind muy ni nga xamene boom gogu seddel cercle bi
nga xamne ñaari cercle la mom genn ci bi te newul ci beef mu ngi ci digënté bi aw aduna ñew di wone ne dafa melne dafa dugg ba jeex ci bi benen cercle bi nga xamne moy suñu borom tabarak wa taala bi mu seyé ba jeex nga xamne mu di ak dé go xamne bokul ak dé yi nga xamne ahlu tasawuf doon nañ ko dé tama di leen wax ne dégu ci nek dañuy juddu wat ñetti dé la tama dañ ko waxtane mu di sey go xamne la cey top modi al wujudul mawhubil haqqani genen dabatalu suñu borom ci ak ñewantal ak yermandem delu ko nekkalat mu dal ni ra'aytu rabbi ala surati shabbin gisna sama borom tabarak wa taala mu amé melaw waxambaane ak sekre yi nek ci wax joju ak lutax mu melale ko melaw waxambaane nga xamne bi mu dikke ba ci digënté bobu te muy kuñu bind gisatul dara luñu bind dendatul ak mom nekatul ci xelam te mu don dom adama mu yek ci xolam wet go xamne wetay gu metti la ba jaaxal ko sun borom ngir wetliko dal di def mu deg baat bo xamne dafa melni baatu sidina abou bakr sidiyef mi nga xamne dafa ne bu don am xarit moy don xaritam ne ko qif ya muhammad inna rabbaka yusalli muhammad taxawal sa borom day julli inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ba sun borom day julli li manam ya nga am soppe bo xamne mom nga gëna sopp ci nit ñi ki nga gëna fonk gën ko tek bërb bi gëna kawé muy ñew ci yow dik ba ci sa buntu kër nga wara defaru defarat sa yépp ba nga xamné gudiké na nga xamné nan la gëna gërëmé nako gëna neex rek lay dajël muy waj gogu sun borom waj ci hadratul quds sokne muhammad alayhi salatu wassalam dugusil rek na wessu sayyidina jibril ci sidratul muntaha yonent bi sallallahu alayhi wasallam dug ñu wax né ñetti xam xam la ko sun borom jox ñetti xam xam yoyu le ben xam xam bi haram na mu wax ko mbindef da haram na ci mbindef kenn atanu ko kudul rasulullah sallallahu alayhi wasallam benen ñaarelu xam xam bi daga na lal nako bu gisé ko koy yello te man ko atan te mu neex ko mu xamal ko ci lako neex benen xam xam bi warna ci mom mu xamle ko modi lepp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine mané nak ni nga xamé né yaronte bi sallallahu alayhi wasallam def na mi'raj bobu ba jeex awliya kumul awliya yoyu amna ñoomit mi'raj bu ñuy def manam dañu gaday dañu yek yek bu melne bu muhammad sallallahu alayhi wasallam yegoon dañu ko yek ñoom itam ci batine dañu tollu digënté bo xamne dana melne asmani juroom ñaar lañu tek ci seen kaw ci tiss dana melne bepp bepp zarra bu nekk ci seen yaram dañ cey daaj pousse diko tek pousse di samp ko ca diko daaj nga xamne dana metti metti bo xamne fekk na boba secret yu dugg ci ñoom ndax fiñu joggé ak fuñu jëm buñ ci joggé ba delu ci waat dañuy amé yeneen melo yo xamne moy seen juddu waatu gu mujj nga xamne bokk buñ ci joggé nak dañuy add ci xalatu tamkin amna ci yo xamne xeyna sax mëne ci ko wax da ngeen am idée ci ne ki nga xamne moy khutbul khawsu dana add fo xamne jeegina dayo rawati na nak ku melni ci ahmadou bamba mi nga xamne mom la ngay waxtane alayhi ridwanullah ñu ne kon mané ñi nga xamne ñoy talibi mënu ñu lot nañ ci jox ko haxam lot nañ ci jox ko haxam te sun borom mën nako mën na leen ko tek mën nako sakku ci ñom waye li muy sakku ci ñom limu leen di sant moy lañu man nañ ko man rek ñu def ko kon lañu man buñ ca bobo dara amnañu laacc ko buñ leen ko balul ëlëk mudi nak kon gannaaw mat na mat gogu ba nga xamne xamle na zahir xamle batin ni nga xamne non la borom xam xam yi zahir yi di xamle sharia xamle na ko ko ba bind bind mo xamne mi matale na kep lepp lu nit bëgg xam ci faratam ak lepp lu mu bëgg xam ci sunnam ci diinam daan ko waxtane mu am melaw jamal ak jalal ñu ñep bu ci nek mu diko takayo ci wax ko nga xamne ci la ko warat takayo daan ko dem daan ci dem ci warmal bu warmal borom waxon na ci manam feñ yoyu nga xamne ci mom lay deku sun borom tabarak feñ wayam tabarak taala ak lim ko ci jox nga xamne ci mom ci bopum rusna waxuma batil mom mene su ko xalat waye ci zahir lenn lu fi yonnante bi sallallahu alayhi wasallam indi won mu manke ci mom dara wala man dara tagare ci mom wala len lo ci xamne lu ko reere lu reere ci mom la xamne lolu jomb nako rus nako te du am mukk te sun borom defal nako lolu du am mukk bu soobe yalla sop gi mu sop kon ñi nga xamne ño aji ci mom tamu nangu seedu ñeebal nga xamne ni ma waxon ci ruh yi xeto gi ñi xote xeto yaronte bi sallallahu alaihi wasallam allah ruhu junudun mujannada ak selalam di dayop selal xam gi mu xam yalla ag ci dayo ba
yoyu di nga xamne mom manki won wa rew mi nga xamne xamuñu won mané xamuñu won tasawuf xamuñu won deug deug sharia lan moy batinam xamuñu li haqiqa xamuñu won lu yom tarbiya ndax neena yoon la wo xamne wu rap won bañu gaday ko ba ken xamatu ko won depuis ay siyakal siyakal naka nonu tawhid gi nga xamne moy tawhid ahli khass tawhid joji tam wa rew mu umple won nañ ko ko umple won nañ ko xamuñu won luddul li nga xamne mom lañ bind ci téré yi ñu dégg ko dégg go xamne sathi la di jaamu ci kam nga xamne non lañu diglé nañu téré makruhati mubahati muharramati yoy nga xamne fofu lañ ci tollu won lool lepp nak di luñu aajawo ngir jaam ñi mëna musul ëlëk fa keneen mënu ko wara indi luddul mom nga xamne nak tawhid joju moy tawhidul khawasil khawas mu sun borom yanan ko ko mu waran ko indi naka nonu njub gi nga xamne ak njubu biir njubu biti ak ubbi yoon wo xamne day yoon wu ñuy jaar baba saadi taxaw te ñu ci jaar ñepp jaar ci nañ ci wara jaaré bi ñuy mucc ëlëk mu liggéeyal yoonante bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal alquran fekkon alquran ñu ko waxe di luñu saggane ba melna sagar wu ñu sanni ci sëmb bi mu fat ko tassare sëmb gas ko sul fomp ko foot ko raxas ko lij ko lañ ko ciuraay ko yëkëti ko fa gëna sel fa mu gëna fonk mu denc ko fa xamne nonu la def ci alquran ba am ngeureumal alquran ba sun borom mom loko alquran don lo ko ko may ko mu jox ko xaqam ci magal ak ci wormal ak ci teral wattu ak dund xamne def ko no xamne ni nit musu ko ko defe mu di nit ko itte wo won rek rafetal manam teggat nit ñi façon teggin wo xamne dañuy nek wurus ta fek ñinga nekkon xanjar muy melaw jikko yo xamne daf koy xacc nam ko jikko leen ko xamne lolu mo do non metiem ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena awwalu ma yud'u fil mizan al khuluq al hasan diko jirafat bi yom al khiyam mom lay ndika tek ci balance buñuy dépécé jëfi waji kon diko luñu fonk fonk la diko lu am solo la diko nak di ci gëna mat tarbiya rek koy jox nit tarbiya dafa am tarbiya am tarqiya am tasfiya waxon naane ci ay conférence yu bari ni ko señ bi waxe ci hikma bobu ñetti señ ñi niki cheikhu ta'lim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya waxna ko batay xeyna aaju wu len sax di ci jaarat waye ñoo ñep li ñi itewo modi jikko ji nga xamne moy li sun borom gëna fonk ndax yonent bi mu gëna bëgg ci yonent yi alayhi salatu wassalam bam koy tagge wu ko xam xam tagge wu ko mëna jaamu yalla tagge wu ko katan tagge wu ko sawar tagge wu ko ludul jikko naka non yonent yi tagge yep ci alquran jikko la len tagge wa innaka la ala khuluqin azim ndax equilibre bi nga xamne rasulullah sallallahu alayhi wasallam amna ko ba mëna jité bindef yep nga xamne nit ak malaika ak jinne mu gën ci mat mëna doon njit ak ñep ndax dañ wax ne malaka wenn xéetu jaamu do nga lay am ndax mom aajuwul yar aajuwul tagat sun borom daf ko bind ci leeram nga xamne xamul luddul yalla nga xamne ni nit ñi li seen tabiya laaj mu di lekk ak naan ak noppul ak nelaw ñu nonu jaamu yalla non la ko seen tabiya laaj waye nga xamne malaka mu ci nekk amna xéetu jaamu wo xamne mom do nga lay jaamu ki ru ko japp ci woom day japp ci woom rek baba saadi taxaw ki kep jëm day kep jëm rek baba saadi taxaw ki sabba day sabba rek baba saadi taxaw waye kenn ku ci nekk ci malaika yoyu jëf je ngay jëf muy ru ko mu di sujjot mu di sabba gendi ko ñu bëtt bu ci nekk dang ci am ci daraja lo xamne doom adam bu ko doon jëf ci ligéem baba saadi taxaw du ci ag waye ñom ñi ñep kenn ku ci nekk jagle nga am ci xéetu jaamu woowu muhammad sallallahu alayhi wasallam mo la ci ëppelé ëppelé ci tuyaaba daxlé ko te yoy yep téewul mo dik ba melni nit ñi di nit nga xamne day taxaw nit ñi ba faaw te du dox digëntém ak borom am mukk da nga xamne moy nit nga xamne moy général bi nga xamne moy jité xex bi lu mu metti metti dana tiss battis battis ba nga xamne saaba yi sax dañuy laq ci mom waye ci kanam rek lay nek mu di nit nga xamne moy iliman ji jité julli ba faawu te du manki mukk di itam mufti bi nga xamne fuwa jaaxlé ñew batay kenn ku ci jaaxlé bo ñewé mo lay léralal mo lay ubbi di itam nit nga xamne moy qadi ji atté bëpp bo xamé ni ñaar xulut ni waye wal ñaar wérante nañu mom mo koy def di itam nit nga xamne kërëm ni goor ñëpp di defé nizam seen kër lu ci war ñi def ko non la ba no relation yu dox digënté mak mbokam yépp non la ko defé waye loolu lepp téewul itam mu équilibré ba nga xamné dara du ci fën ci mom dafa melni doom adamay loolu tax mu né anan nabiyyu dhahukul qattal man ma yonent bi nga xamné réa kon la manam ku neex darat la ku labir le wala waye qattal may ray kat raykat bi ndax lutax dafa amul ben faiblesse ndax doom adama dana labir bax ba nga xamne du neega rendi lolou faiblesse la yonent nak ali salatu wassalam faiblesse neewul ci mom non nga xamne kep ko xamne yon reyna la non la amé xolup rey la waye tay yow mi nga xamne da nga labir ba neegulo rey sax picc mo la ëpp yermande waye nak mat gi mu mat ta nga xamne
lepp lo xamne li amna ci aduna moko wara lijeenti fa bepp bu taxaway kilifa taxaw na fa boone melni nit ñi nga xamne du wute nit ñi dara day nelaw di yew di lek lolu modik matam ba sun borom ci bopam yi xolaat ko ba yem ko bayna ko wayna ko alwaynaka ala khulqin azim jiko joju mu ko tegge nonu doom adama yi nga xamne lolu du tabia ci ñom dañ ko wara sakku lolu moy terbiye terbiye gi nga xamne nak mom lañuy def buñ ko defé seen terbiye ba matal ko dañuy amé jiko jo xamne mo leen di may baxtu wo xamne ni nuko doon waxtane bi seen roo mu ngi genn aduna asmani daf leen di joy soof ci daf leen di joy beurep bi nga xamne ci lañ doon guddoo duñu neega takaliko ruham gogou lolu dana tax ko xamne ki waye yalla la deug deug ko xamne nit ñu bari aji na ci ñoom mu di leen jema gindi di leen yeureum di leen xetli wala mu di leen xamal di leen yar ak deem day metti te day yag lutax likoy waral moy roogi day sisu ndax du neega dem bayyi ñimu doon jibal ndax amna ñeneen ñi ñew ci seen gannaaw te duñ ko fekke duñ xam lamu daan wax wala buñ gis ku leen gindi ne mom bu ko defee day sisu ruham gogou du neega dem lolu dañ metti ak deem naka non yeurmade ji nga xamne mom lay yeureum itam gañu topon ci mom te di leen daan leen nemmi ko waxtu wu nek sama ngay dem barsa lolu dana tax itam ak ruham day sif dina ngo dem beurep yim daan jaamu yalla yep itam nga xamne ñoom itam bu waxtu bo xamne genn aduna beurep yoyu dootu ñu am cieur ci jaamu yalla yim fu daan jaamu yalla keneen ku melni mom dootu fi ñew wala dañu fi moy wala yenen dana fi wootu ba nga xamne dootu ñu am xewal gogu ñu daan am ci jaamu yalla ak ci yermane yalla ñoom itam dañuy talal seen loxo wek ko seeni beut di joy di yeeramtalu du neega dem wacci len lolu lepp dana tax sukuratam yag dal di niru lu metti ci sahiru nit ñi waye ngeen xamne de ak yagam ak metti ci biir ci jitu nit ñi bokul ak la am ci biir ndax nit ki deegi mën na niru lu metti yag ci nit ñi ba melni juroom ñetti fan ta fekk mu ngi yag ci borom mu ngi gaawé ci borom melni xefinu bëtt ndax suñu borom ci bopam dañ li ñuy wax temps ak espace amu ci manam jamono ak bërepp amu ci lenn lo xamne li ay relativité la yo xamne ci doom adama tax waye ci suñu borom amul ndax wali seen bop dañu tawi jamono ju gatt ñu tawi ko ba muy yaato ne nangami at dañu fekk itam yagaayu jooni at ñu def ko mu melne gendiku beut Ibrahim sayyidina Abdul Wahhab Sha'rani radiyallahu anhu Cheikh Ali Al-Khawas mi nga xamne mo doon serignam mas nako fekk mu julli timis di ju nek ci ñaareru rakka bi tari fatiha ba tamri li ila fi quraishin Cheikh Abdul Wahhab Sha'rani dal tambale ci bop bakara di tari ba fekk ci li ila fi quraishin di te jeexalul ba wacce te fekk agalegul xam nga ne digent bobu Cheikh Abdul Wahhab Sha'rani tawi nako bam yagne fuñu meuna wacce alquran waye ci ñeneen ci dess ñep ba ci ki nga xamne moy serignum di ci alil khawas mu ngi tollu ci digent bo xamne man nga ci tari li ila fi quraishin kep non la tollu naka non la yannabi sallallahu alaihi wasallam waxe ne giñ naane sa ni ñi waxe non la yagge ak non la tise ñi di ko misale juroom fukki jini at yep ci aji gëm deug deug borom tawhid borom iman deug deug ni mu gaawé ci mom mo gëna wayef ci mom waxtu julli manam julli yago yagaay julli ñaari rakka wala ñett rakka wala ñent rakka ni mako waxé won kon mëne sulu misal ci zahir rek né nit ci taxé na ndax dé am ji ni la gaawé donte auto ko fiir itam digënté bobu ko auto bi fiir ba muy dé mën na yag ci mom téméri jooni at kon fekk ra yoy yep nga xamné doom adam bi wax wax xamné roogu commencé na génn aduna ba nga xamné amaytul atit aduna mu ngi bëtt yaangi bokki ko xol jëm asaman nga xamné malaayika yi lay gis mu ngi jallo jëfam yim jëfoon yep loolu lay ñëk gis jëfam yim jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci mom dana rafet dana taru dana amé xet bu neex dana melo wax xamné day melni aljana jëf yo xamné jëfoon nako ci lu ñaaw itam image bi bu ñëwé manam melo soura bi bu ñëwé day ñaaw ñaaway bo xamné raglu go xamné xassaway bo xamné titlu go xamné duggon safar sax ta bañati ko jëssé koy gënal bu ko défé digënté bobu nga xamné li nit ki massaan jëf rek aras dafa melni sétu bo xamné lo jëf nit ki ak fu mu jaar ci aduna rek daf cey tamper daf fay def waye nit ki du fekk xolam attache terrestre yi ci aduna mo ngoy xëc ci jëme ci aduna du gis mukk malakoot fekk xaxul ak attache terrestre yoyu ba wayafal len wala mu dindi len ba nga xamne day jandok al malakoola jandok lawhul mahfuz diko lire faw du meuna gis lu dul waxtu waxane mu ngi de nga xamne ru taqliko na yaram bu boba nga xamne attache terrestre yoyu nak dañ nañu bu ñu nak fa kashafna an ka khitaak fa basar gol yama hadidun kérok lay jandok yoyu yep jëf yim jëfoon yep bu ci nek day jandok tiyaba ja jandok melo jandok nam demone ci digënte fi nga xamne ne ru gañ commencé genn ci ñaari barami de yi ba balay genn ci balay tagok mom nga xamne lolou le ci liko an haqiqati waxe bu fekkene khutbul khawf bi wala kenen ko xamne agul ci dara jam ta am martaba may yalla dana mana wallu fofu talib bi dana and ak malaika yi koy genn jite len furu gi tollu dana fa tollu baru gi genn dana ko fekk ci bammel ba ni nga xamne dañu wax ne jëfi nit ki moy jotliku moy aw nit ki buñ koy yor ci bammelam jëfi ak jikko yi ñokoy gekkandu
amna ci jëf yo xamne jani ñangor lañuy doon ci jëf yu bon amna ci yo xamne khalifa fara lañuy doon am ci yo xamne gaynde ñelor lañuy doon buñ né jey nit ki jëme ko ci bammel ñokoy alawtiko naka nonu itam jëfam yu baax mo ñom itam non lañ koy alawtiko naka nonu serigne bi nga xamne matna serigne cheikhul murad bi deug deug nga xamne mu bok ci al haqiqatan al sharti moy talal ñaari loxom nanguko teural ko man nako gunde ba jannatul firdaws jiko yu rafet yoy nga xamne mom la habib tarbiyati di fagul seen nit nga xamne bokul ak taxel ko rek ndax taxel ko mom and ak dogal sun borom man na doxé ci dox ba dajé ak nit ki sax te du sa serigne tamuy ko mat dajé sa ya nga xamne nak takayo na melo wo wala nga ziaré ko de ngeen señ touba ne innal zina ila farfar qad qasadu ziyarati faraqu darina uzar usnam ben ku bok ci borom xam xam yi mu ne لله قوم اذا علوا بمنزله حلا داوى على في الجو انوار تشتاقهم كل ارض ينزلون بها كانهم لبقاء الله امطار كوني كون واخ دا فنيك انهم لبقاء الارض مو ديفكو استسحات انديكو سي غنن انام مودي سي ميدان التصوف كانهم لبقاء الارض امطار موني اسكي جام ييغا خامني وقت وني واتي سي بيرب تابوك سن بروم دالدي واتي jawuji daldi leer borom bassay ni jallok mom nga xamne fof yi dañ leen di namme ni park bu bekkor di namme taw bako señ ma taxir gisé tek ci iza laqitahum aw kunta zairahum bi yumnin faraqat ka dahra aw zaru ñoni bo doxé ba dajé ñom sax wala nga ziaré leen bakkor bakkar tago yow ba faw señ fallu tek ci iz bi ziarati talqa kull magrumatin wa yantafi bil liqa'i al faqr wal 'aru ndax ziaré ngi len di ziaré ci ngay dajé bép teranga dajé ngay dox ba dajé ñom ci la ñak ab gaccé di tagu yow kon mané la jiko yoy nga xamné moy li gën ci nit ki ba ci lañuy gënanté bu yonenti wé ci la jamm ñi di gënanté ma wax né yonenti sax suñu borom taggu len dul ci jiko yoy mané jiko yoy nit ki dana ko matal matal ko bolé ak jamm yalla ba xam yalla ba waxtani won nan ko bu deme ci bammelam di jaamu yalla bu deme ci bammelam nga xamne jëf yépp dagna duté mom muy jaamu yalla té ñaar rakka ñu nit julli ci bammel manam bam dée bañ sun ko yalla may ko mëna julli ñaar rakka yu julli nit man na juddu ba aduna tambalé di julli di sel ba sa di taxaw té do am genn walaatu tuyaabay ñaar rakka yu julli ci bammel kon ñi sun borom jaglél lolu jaglél na len yiwu reey reey sun borom neena wana da'ul mawazin al-qist liyawm al-qiyamah kon ñetti serigne ñooñu ñom ñepp ku ci nek contribuer nga ci melal jam bi melo wo xamne wi ëlëk du ko faté fi kiko jangal ndax moy ndjal ben bi muy cheikh ta'lim bi waye fam koy famuy tagu mom soriwul ndax bu ko xamalé liñu téré ak liñu digal rek tagu nak mom day daldi yam ak mom kep li ci def mom moko amé cheikh tarbiyé bi man wax ko def daw ko tu len nexe rek ñu yamale ko nga xamne nak moy def tarbiya ak tasfiya ak tarqiya mo koy jox melo wo nga xamne dana dem bay meuna julli ci bammelam melo wo nit ki daf koy takayo bi ci xolam rek waye ci ay ciirem ak lamiñam amna xolin bu muy xole limu gis ci aduna lepp amna jëflenté muy jëflenté xéetu jëflenté muy jëflenté ak nit ñi mu dëkkal ci aduna yépp amna xéetu doxine wu muy doxé amna xéetu waxine wu muy waxé amna xéetu lekkine wu muy lekké amna xéetu togine wu muy togé yoy yépp lu ci nekk l'islam daf ko ci yar ci zahir ak ci batin ñi nga xamné ñoom mengo di joxé yaru l'islam ci batin ñoy ahlu tarqiya ñoy ahlu tarbiya ñoy ñoy agalé nit ki ba melné bu doonon wurus ñu tegg ko ba mel nam gëné ñu ko lor ko ba defar ko nam wara mel ba nga xamne tak rek ci def ñu moy préparer roogi ak xol bi ba mu meuna ba mu nek réceptacle bo xamne day meuna nangu deppu leeruk yalla motax bo setna ci qada'i haji da nga gis ne señ bi def na tamhid ci melo yoy yep waye tatbiq bi deug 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 tatbiq bi deug deug non ko gisee ci ñi mu yaron ba jox leen melo yi ñu amé xam xam biñuy am ta kenn du leen gis ba xam ko ci mom ci ñom woyef giñuy woyef
ba ag ci wessu modeste ñew ci humilité tay gi ñi tay yaru gi ñi yaru jup gi ñi jup farlu gi ñi farlu ci boole jaamu yalla ak liggey ñen nonu ñu wax ne seigne touba wax ne ñu and ak mom ñet ñoñu lañu ki boole liggey ak jaamu jaamu yalla di liggeel seigne touba ak ki nga xamne dafa jaamu te liggeeyelu ko ak kiko liggeeyel te jaamu ak ki jaamu liggeeyel nga ñooñu ku ci nekk wax na la ki nga xamne dana dugg aljana sax duñ ko xisaab ak ki nga xamne dañ ko xisaab waye dana dugg aljana ak ki nga xamne ci fenn wu neub la nekk ak ki nga xamne itam nekkul ci dara mu leer ni mom mo def tatbiqu mero yoy yep nga xamne ay leçon ci kanam balano conclure daan woné né façon mu jàngalé ni mu jàngalé mom boole bind ci kayit ak wenen façon mu jàngalé bi ci ay waxam yi ci ay jëfëm yi ci yenen ni forme pédagogie yo xamné sun borom daf ko may mu jëfé ko té ben jaam fekkugo ci té kenen jitu ko ci itam woné né jaam bi gëna taxé ci jaam ni al-akhirah moy ki gëna aju ci yalla ki gëna sopp yalla xol bi gëna sopp yalla gëna aju ci yalla ci mbirum gëna aju yalla ci mbirum yépp ndax lepp lo bëgg mu ba bëgg ko ci taxol mu dox sa digg yalla ndax yalla ni bëgg yalla mënu la and ak bëgg dara ci xol ndax yalla loko bolel mu bayyi la ak lolale ni mu léré né lén ndap safara ak ndox mënu ñu ci dajé naka nonu bëgg yalla dëgg ak bëgg aduna mënu ñoo dajé banu gis ñi nga xamné dañu bëgg yalla dëgg ba mu nekk seen passion ni ma waxal né bala ngay ag ci fat da nga bolé ci warté go xamné yow sa bop dana la jaaxal ak ragal go xamné yow sa bop dana la jaaxal ba sa fit dootu dal mukk bolé ko manam mbeugel bëgg go xamné dootu bayyi dara ci sa xol waxon na ci señ bi ci tambalem musna toga señ Ibrahim Fatick señ Gawan ak señ Massamba wodatuma sax señ Massamba nga ci ñom det waye ci bokkam yoyu ku ci nekk mu ne la mo diw xamna xana bëgg nga ma de nga ne ko waaw lool bañu daj mu ne leena man de bëgguma leen ñu teug mu ne man bëgguma dara luddul yalla mënuma bëgg dara luddul yalla première leçon wara ne ku demé ni mom amul ben bëgg luddul yalla yalla dong lay bëgg kon buñ ne bëgg yalla mënu la and ci xol ak bëgg aduna ni safara ak ndox télé bokké lén ndap ci bëgg yalla dëgg dana bëgg yalla ba dootu tal dara dootu yek ciono dootu yek ngëmënt dootu yek banex ak mosam sax day dañ dootu xamé suuk rek kaani waxu bako aggé da nga mar yalla mar go xamné da nga melné liir bo xamné diñ la gis yaayam kenn xamul nga am lo nam te xamulo fu mu nek da nga dem ba melni ku tesbeti mom lañ tuddé hadithul walahan gaay yalla yi bar na ci ñi ci jaar ñu deg ñu ne cheikh ahmad al badawi radhiyallahu anhu tollu na jamono bo xamné bu diké dem wéet fu kenn neewul duko doy day yéet ci kaw terrasse yi gëna kawé day taxaw jonn jannlok ben tombe ci asaman rek ben digënté bu gatt ci asaman ci xol ko du xef du yëngu du wacc ay wër wër ba mu yagg nit ñi di fat seeni doom di ko dekk mu di len ko ñaan mu di len ñaanal ba jamono yamuy wacce naka non deg ngeen ñi ne ci ahmadou bambara radhiyallahu anhu mom itam amana jamono bop yalla bal mako dañ daan wax dafu morante salibi ci ndial benam la mar gi mu maron yalla leer gi mu daan sentu xamagul fu ko fete nim ko misale won ne dama melne ku ñuy wo ngay deg baat bi te xamul ki lay wo fu mu ne dafa daan jekki jekki ne beurek di waxu waxu mo xamne jëm ci all bi rek jëm ben direction bi yag mu jekki jekki ne taret dal di njuy jëmati fenen bañu ne ki andul ak xelam ki xamul lu muy def amna soxna suma mata netali soxna su maga neena boba gonela neena boba dañ daan wax manit def bi makoy netali xale la muni dañ daan wax dofu mor ante salibi neena buñ ko ma santine dañuy daw ci all bi neena amna jamono ben bis bi fuma ko ñeme xamne du doore neena dañu tok jëm ci all ba tok di waxtan di fo mu jëm ci ñun ay garab yu gatt dox suñu digënté ba gisunu ko bimu ne tecc ci ñun ñu ne dof ba ngok tepp neena ma daw dal di daanu mu rombu ma xoluma sax mané dof bi du doore ñu ne wax dof bi dal du doore neena boba lañ ko ñëmé kon nit ki
ni ma misale won ne nit ki bala ag ci fatu ak bu agge ci fatu khatar bobu muy dugg dana ci tan ba ko xamne sun borom bu ko ubbile secret yeb day xam lu nek lam ci bëgg bu ko bëgge nan lay def mu melne karama wala jabar wala jinne jo xamne lu ko neex def bu ne buten bi nekkal baj mu nek ko bu ne yeb bi nekkal jaan mu nek ko te fofu bu amul ku ko xettali day mujj nek jabar ndax jangi muy jeng jëm ci yoyu mu neex ko sun borom daf koy baye ak yoyé bobaba nak day dal di mujj nek ko xamné ki da fay amé ay tour yalla ak tour ji nek tour rawane di jëf luko sopp ci doom adamay man leena tagat ñu top ko man na faj aaji yi mëna def yu nek te gisul yalla degul yalla man na kon neena ki gëna taxé ci mbinde fi moy ki gëna bëgg yalla gëna aaji ci yalla xamné boori wu ko dara koku dana dem